bëgg a wax mooy dañu kontaan parce que jullitu Sénégal ñoo génn jigéenu Sénégal ñoo génn góoru Sénégal ñoo génn ndawu Sénégal ñoo génn pour wax benn saay-saay boo xam ne dafa nekk ab président ci ab réew ñun jullit gi li am mooy Allah moo ñu gënal suñuy ndey moo ñu gënal suñuy baay moo ñu gënal suñuy doom moo ñu gënal suñuy bopp moo ñu gënal suñuy président moo ñu gënal suñuy sëriñ comme que sallallahu alayhi wa sallam kooku nag comme que moo ñu gënal loolu lépp moo ñu gënal Emmanuel Macron moo ñu gënal ñi saay-saay yi mel ni moom moo ñu gënal waxkatu ñaawteef yi mel ni moom yàlla nag moo ko yëkkatil boppam xar suñuy xol def ko ci ñuy dund di ko bëgg di dee di ko bëgg fas yéene dekki di ko bëgg tey fas yéene wax ni fépp fu waay mën a nekk na xam ni touche pas à mon prophète c'est une réalité ici au Sénégal jigéen ñi nag xam nañ ni képp kuy bëgg Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam jigéen ñii ñoo la ko gën a bëgg jigéen ñii ñoo la ci ëpp Pastef jigéen ñii ñoo la ci ëpp taxawaay jigéen ñii ñoo la ci ëpp dogu loolu moo tax nag ñu ne président wu saay-saay boobu na ñëw ñu wax ko kan mooy yaa rasulallah na ñëw ñu wax ko ni kooku mënuñu koo caricaturer parce que yàlla moo ko yëkkati yàlla moo ko teral yàlla moo sàkk lépp luy ngëneel ci leeram kon kooku nit mënul jël ñaawteef teg ko ci kawam ba mu saf ñu li waykat ba waxoon Macron ne connaît pas Rasulullah s'il connaissait Rasulullah il allait honorer ya Rasulullah kon ñun waa Sénégal loolu lañ koy wax tey nag dañuy wax ñi nga xam ne dañoo taxaw pour sonal jullit yi que ni liberté d'expression dafa am fu mu yem liberté d'expression mooy nga wax li nga xalaat waaye nag nga bàyyi xel ci ni dafa am koo war a respecté dafa am keneen ku àndul ak yow ci sa xalaat kooku danga ko war a respecté waroo saaga ay milliards jullit ci seen pas-pas parce que tout simplement ab saay-saay nga boo xam ne da ngay woote woo liberté d'expression dañuy wax waa France ak saay-saay yi ànd ak ñoom que ni ñun jullit ñi dañu ne leen damm nañu tàyyi nañu sonn nañu ci yàpp gi ñu bëgg a yàpp te duñ ko nangu yàlla daf ñoo tànn def ñu ñuy gën ci xeet jox ñu ki gën ci nit ñi mooy suñu yonent jox ñu li gën ci diine mooy suñu diine jox ñu li gën ci téere mooy suñu téere gis nag loo xam ne dootuñu ko nangooti taxaw nañu doon benn say tey ku gis woote bii kenn fayalu fi nit paas kenn joxu fi nit añ kenn woowu fi kenn ñépp a ñëwal seen bopp parce que tout simplement dañoo xam ne Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam mooy li ñu gënal moom la ñu bëgg moom la ñu am moom la ñuy tàntal moom la ñuy topp moom la ñuy roy te ci moom la ñuy tàmbalee yem ci moom ñuy wax nag ni jigéenu jullit ñi fépp fu ñu mën a nekk ci àddina nañu continuer gëm seen bopp France saay-saay yi ñu ngi leen di xeex di leen tere muuraay di leen tere ñuy dem jëli seeni doom yi ci école yi di leen bundu xataal waaye nag may wax nit ñi bu ñu fàtte ni jamonoy saay-saay yi doon nañ bundu xataal jigéen ñi waaye teewul ñu gëm teewul ñu dëggu teewul ñu taxaw ci seen pas-pas ba diine ji egsi fii mu egsi kon amul benn nit loo bandi loo am doole bu mën a fay leerug yàlla bu mën a tuutil Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci suñu kanam kon boog ñuy wax ñëpp nañu gën a dëggu nañu gën a taxaw nañu gën a wan Emmanuel Macron nous vous disons à partir de Dakar que les musulmans du monde vous disent que vous vous êtes trompés sur toute la ligne vous ne pouvez pas tolérer des caricatures de la meilleure des créatures vous ne pouvez pas aujourd'hui cautionner qu'on insulte la foi des musulmans vous ne pouvez pas accepter qu'on fasse du mal à notre prophète sallallahu alayhi wa sallam assalamu alaikum wa rahmatullah labbayka ya rasulallah labbayka ya rasulallah labbayka ya rasulallah labbayka ya habiballah labbayka ya rasulallah labbayka ya habiballah labbayka ya rasulallah sallallahu ala muhammad
صلى الله على محمد